donc tey ñu ngi fi yendu tey nag di waxtaanee mbirum mbalit mbirum Promojet ak lu mu namm def ci biir Sénégal rawatina ci biir Kër Massar département de Kër Massar ñu àndoon tey ak kilifa gi muy le préfet de Kër Massar avec toutes les autorités administratives mais aussi les acteurs communautaires ñu fa teewoon tey pour dégluñu ñu waxtaanee mbalit mi mais ñu waxtaanee mbëbës bi nga xam ne sonal na nit ñi te projet bi nga xam ne tey état bi lal na ko mu nar cee indi ay solution saafaral ko ba xar kanam Mbeubeuss mën a changer donc am nañ ci ay activités yi nga xam ne ñu ngi ko commencé mettre en œuvre avec l'appui de l'autorité administrative mais aussi avec l'appui des acteurs communautaires mën nañ lancer tey travaux yi nga xam ne maanaam day tax Mbeubeuss tey nuñ ko gisee ak nuñ koy saytoo mbalit mi ci biir Mbeubeuss ñu changer ko def fay ay bërëb yi nga xam ne dañ koy tabax mu mégoog jamono ànd ak jamono pour que ñi fay liggéey tey ñu nar leen faa jëlee ci biir mbalit mi dugal leen ci biir centre yooyu ñu nekk ci ay sécurité nekk ci condition de travail yoo xam ne dina mégoog santé bu baax dina mégoog environnement bu baax dina rafet ci gis donc loolu nekk loo xam ne ay coppite loo xam ne projet bi dina ko indi ci xar kanamu Mbeubeuss changer ko ak xale yi nga xam ne tamitam gis ngeen ko ñu bëri ñu ngi fay nekk projet bi tamit am na programme bu mu ci lancé pour ànd ak ñi nga xam ne état ay ndaw état la nekk ci secteur bi ñu def liggéey pour génnee leen ci mbalit mi am na foofu tamit ci biir Mbeubeuss ba léegi rek am na ay mag ñu fa nekk am na ñoo xam ne tamit ay déficients mentaux lañ projet bi tamit nar na leen accompagner mais ku wax Mbeubeuss aussi wax ay centaines de personnes ay Sénégalais yi nga xam ne fa la ñuy xëy fa la ñuy jëlee lu ñuy suturloo donc ñooñu tamitam projet bi bàyyi na leen xel bu baax a baax a baax accompagnement bu ci war dinañ ko def ci phase 1 bi mais fii ak njeexitalu projet bi en 2026 dinañ xool ñi nga xam ne tey nangu nañ desaat ci filière mbalit mi pour continuer di liggéey ci mbalit mi ñu am fu ñu leen dugal ñeneen ñi aussi nga xam ne bëgg nañ dem defi leneen ñu accompagner leen ñu defi loolu donc projet bi nag fii ak 2026 ñu ngi koy liggéey phase 1 bi moom lañ démarré nii avec les autorités leneen li ciy tegu aussi dinañ ko waxtaanee ak population bi comme lu ñu def tey nga xam ne ku nekk gis na ci boppam mun nañ tënk ne que ñi fi nekkoon ñëpp tey d'accord nañ ne Mbeubeuss dañ koo war a changer donc mooy le mot d'ordre ñoom ñëpp dañuy jàppante joxante loxo pour accompagner état bi nga xam ne wut na ay jumtukaay wut na xaalis pour defar Mbeubeuss pour defar ñi dëkkuwaay bi pour mu doon loo xam ne jeexital bu baax lay am ci wërgu yaram bi ci alam bi mais aussi ci ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci département de Kër Massar. mbégte laa ciy am parce que gis naa tey que nit ñi comprendre nañu lu ñu bëgg a def bàyyee nañ ñu xel te décider nañu dañuy accompagner pour ñu réaliser li nga xam ne bor boo xam ne état dem na wuti ko ndax yorul xaalis bi dem na ba xool li nga xam ne situation bi fa nekk mënatul continuer mu dem lebe xaalis pour defar ko donc ñëpp bu ñu d'accord tey dañuy ànd ak état pour defal xar kanamu Mbeubeuss donc satisfaction ak fierté laa ciy am nar a taxaw nag ànd ak ñoom pour liggéey ko. perspective bi mooy li ñu war a def Mbeubeuss nar koo def ci 7 régions yi nga xam ne projet bi mu nga fa ak ànd koog nag suñu jëwriñ muy le ministre Moussa Bala Fofana nga xam ne am na programme bu yanj ci pour Sénégal ci mbalit mi tamit ñu yaatal ko ba dëkkuwaay yi nekk bërëb bu nekk ci biir Sénégal mun a am bërëb boo xam ne dañ koy saytoo mbalit lu mel ne lu ñuy waaj a def Mbeubeuss donc bëgguñoo bàyyi kenn lu xew Mbeubeuss bëggatuñu mu xew feneen bëggatuñu mu xew ci beneen dëkk dañuy liggéey Mbeubeuss tàmbali yi liggéey ci yeneen dëkkuwaay yi comme ça Mbeubeuss dootul amati fenn lu mel ni Mbeubeuss dootul amati fenn aussi. maa ngi dalal xel waa Bambilor di leen naan rek lu ñuy wax rek Mbeubeuss bëggatuñu benn Mbeubeuss am maanaam Mbeubeuss nu mu mel tey xalaatuñu yéenewuñu beneen dëkk am lu mel ni Mbeubeuss mais comme nag nit ak mbalit ñoo dëkk te chaque jour bu ñu xëyee dañuy produire mbalit il faut que ñu tabax ay bërëb yoo xam ne day mucc ayub day mégoog jamono pour ñu fay traité mbalit ma ay nit ji fa liggéey am ci sécurité am ci wér-gu-yaram loolu mooy li nga xam ne namm nañ ko pour def ko ci yeneen dëkkuwaay yi muy Bambilor muy Sébikotane muy yeneen bërëb yi nga xam ne nit lañ dañuy produire ay déchets quotidiennement donc il faut ñu xool lu ñuy def ba traité ko de manière écologique nga xam ne du am loraange ci kenn